Bukan nak foto tu. Tak beli dah dis bayar. Dah dis kan beli. Yang satu puas tak ke? Ngoh sama dah. Kon gaay gis ñu ko li mom mënani ben yoon di ñaar yoon ku mat fi ne ñew ci bi wala ci mom ci bay bañ moy mbar maté tank li ñew day nay ñu tak ci foot ci sa ñew le fi le amé gaay ci bay fal ci mo ci serpent kon daal li top mori rek xol ko li mënani du ko takar tank bi takar dem na fi doon ben hôpital la génné tu wawan ma abdou pour ngou djé su bëgg indi ko ñoo ko non tank bi ndax mais li secret la fuma baay la motax wa fa mëna dem tamit do am jamm gis na ko non ba faal bi ñaara jour am boy lu ma tay légui ni ajuma lako mat ba tay bi lendi amana bu ñu won bobu legi ni kon instant bi kenen na ba def son lamb ne té lako yalla dogal ci sen ko gaay ñu sang ñu ko ci saya mungkin akan lambat nak.